tegi ko oji yangi ni indi ko yakal ñu met ka woo kensa yangi ni yeah boy ñangi ni rapori ponkali ni ga ñangi ni ñangi ni rapori ngandi ni ga ñangi ni ñangi ni ko laaj ñangi ni wol ke popo ke pulo fo boy nga indi show me how you do it what a this that dof mu dugg sama 18 ma juutal la ni disken alu boy talent pep boy holla boy fi dara du doy Elzo avocat be the best middle finger send car fuck me up in the test Ponkal yangi boy ponkal yangi dem lay tut nigga xam nga dem lay ñingi Elzo tek nga ni lengo ñu ñom de ben duñu mengo lo fi tek na ko tegi tek nak ko mu tan ceeb double dal melni tan ber ñepp d'accord am na qualité bu ma rabay da ngay valider xamul nga ni da ngay waji de wej neena ya ko tel wako boy am best lolel munti tek ñu tegi ko oji yangi ni indi ko yakal ñu met ka woo kensa yangi ni yeah boy ñangi ni rapori ponkali ni ga ñangi ni ñangi ni rapori ngandi yo suma rabe wala mel bi ni nice mooy satisfaction amatul lu des boko sëgg ci di ma ko jox fu mu tànge lu tolloo ko giga bu fees mënu rawante koo xamante ni mënu la wax ñaata it la bind denc ko il suffit que temps bu baax bi jot rek nga gis gars yi compétent yi bés ko léeg-léeg ñu sonn ci tànn ci son yi ndax dañu bëri te ñoom ñëpp graaw li nar a jafe ci année bi mooy nga d'accord ak man ba ma war a ñëw automatisme bi nekk ci man def ma dëkk sil noonu du fi gan bu ma record ba noppi rek zappé ko challenge sama bopp nekk sa bi gën ci bit bi la accéléré balaa dara amul taxaw MC jugo ci toog fanaan ci studio bi tere la li gala comme si dañu tere suñu mbokk kese suñu bambal bu yàgg ba pare bu rañu bul hésité ba sel bu toog attente ci sama yére jore marque ma ni nga si ñëw du lis bi don duñu daje jant beeg weer ñëwee nii photo cartel bëri coow mel ni sec répertoire bi dañ koy chargé ni nga bu dugg si ñun sa carrière la ñu off dead anoo dama juum kenn xamal la avant sa kenn ak sa famille bitch lolel munti tek ñu tegi ko oji yangi ni indi ko yakal ñu met ka woo kensa yangi ni yeah boy ñangi ni rapori ponkali ni ga ñangi ni